أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اسرع لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu sant yàlla jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñu ngi jiital nuyoo bi xalifa pay bi te mooy Cheikh Papa Mahi Niass yal na yàlla yokk ay fanam te wéral cëram di ciy teg imaamu akbar Cheikh Tidiane Aliou Cissé moom it yal na yàlla yokk ay fanam te taani si barkeem di jaay seetu wu ñu ngi nuyu xalifa Mawlana Cheikh Assane Deme radiyallahu anhu te mooy Mouhamadou Kabir Deme yal na yàlla yokk ay fanam moom tam te wéral cëram duñ ko nuyu nañ mboole mi rakkam nuyu nañu xaadimul xadra mooy Mouhamad Dramé duñ ko nuyu nañu mboole muqaddam yi Cheikh Assane Deme yi gannaaw loolu ñu ngi leen di yëgal si guddi goo xam ne baaxoon nañ ko di koy def at bu ne ren ñu jàpp ko samedi fukki fan ak ñeent ci weeri janvier incha allahu fii si Njaafat gannaaw loolu ñu xamal leen guddi gi ki nga xam ne moo ko baaxoo woon di koy taxaw at bu ne te mooy suñu sëriñ di suñu doomi sëriñ di Cheikh Abdoul Baaxi Deme yal na yàlla yokk ay fanam te yokku kattanam waaye nag guddi gi dañ ko laay taale toujours conférence bi ki koy taxaw mooy ku ko daawoon di taxaw at bu ne muy Cheikh Oustaz Aliou Ndaw bu Malika thème bi mooy wattaqullah waslu zaata baynakum te mooy ragal leen yàlla te ngeen rafetal seen diggante waaye guddi gi nag lu mu rëy ñu ngi ko dara jaaye sikarkat bu mag boo xam ne xamoon ngeen ko ci pays bi yal na yàlla yokk ay leeram te mooy suñu sëriñ di Baye Babacar Thiam bu Passy ci loolu la ñuy ooyee mboolem sikarkatu pays bi bàyyiwuñu kenn waaye nag rawatina nag sikarkat yi nga xam ne ñoo doon taxaw guddi gi te mooy Baye Ngom ak i mboolem ñi mu doon àndal soxna Ayda Faye soxna Khady Ndiaye Baye Issa Wilane Ibrahima Ndaw Mohamad Ndaw Jire Diouf Baye Adi Bukoosi Baye Lamine bu Ndofane Baye Idrissa Touré di toomaak sëriñ bi ca Kobotoki kon bàyyiwuñu kenn benn sikarkat oo nañu ñëpp gannaaw loolu ñu ngi woo mboolem muqaddamu pays bi rawatina nag ñi nga xam ne dañuy jokkoo si kër Mawlana Cheikh Assane Deme radiyallahu anhu ci demee ni Baye Ousmane Ndaw bu Sangil nga xam ne moom mooy gën wàllu sëriñ bi di Cheikh bu nañuy wax ne Cheikh Andoram da sax di ciy teg Alaaji Cissé Medina Baye Kaffrine Baye Ousmane Dieng bu Saara Njugaari di ciy teg Baye Diouf Géwélu Baye ci Koosi Dakar ñu ngi ci tegit ba léegi ci oote bi Baye Ndiaye Koosi Ndorong Baye Maodo Gueye ci Tengéej As Ñang ci kër Mbay Fall Alaaji Malick Ndaw Malika Baye Demba Sy
Mbuur Baye Alpha Sy Sara Kaolack Cheikh Baba Diallo Koba Toki Baye Touré Kawoon Baye Omar Sow Ndiafat Kër Mamadou Aysata Baye Omar Ba Ndiafat Kër Yoro Baye Ibrahima Diallo Coof Yoor Baye Abdoulaye Ndour Welor Abdoulaye Ndaw Daga Sankhay Abdoulaye Seen Ngeeko Djilor Diène Faye Kamataan Baye Ousmane Diop Pikine Baye Moussa Ndiaye Kër Socé Kumba Baye Moussa Ndiaye ba léegi Kër Socé Kumba maanaam ñaari Baye Moussa Ndiaye la ñoom ñaar yëpp lañ leen oo Baye Gissé Foundiougne Baye Ousmane Jammé Foundiougne Ibrahima Ndong Cariak Baye Omar Ndaw bu Jam-Jam Imam Mouhamad Tidiane Kumbal Serigne Cerno Bokum Dakar ak ñeneen muqaddam yoo xam ne maanaam mun na am ñu fàtte seen tur waaye daal on na ñëpp daal bàyyiwu na kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.